jërë ngeen jëf vandal yi vandalisé woon dépôt Dakar Dem Dikk ci Kër Massar tama ëpp leen bu mu guddi yu ñu toll l'observateur di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne ci manifester yamoon keroog ci Kër Massar ñi demoon taali watay Dakar Dem Dikk ci seen dépôt ba ñooñee alkaati yi ñoo ngi leen di wër gu mit jamono ji l'observateur nee nañu am na lu mu néew lu mat fukki militant yu parti Pastef yi ñu tegagum loxo ci yëf yi ndax jàpp ne seen loxo génnul ci taal gi ñu taaloon dépôt Dakar Dem Dikk ba ca Kër Massar waa CICN ak gendarme yu brigade recherche bu Kër Massar ñoo wàcc ca dëkk ba démb tasaaroo fa di wër gaañ bàyyiwuñu fenn ay numaani ba M3 jàpp unité 15 Parcelles Assainies bu Kër Massar fépp la takk deri fat am na benn waay boo xam ne l'observateur ne nañu bi ko gendarme yi di jàpp këram la ñu ko fekk muy ngénte doomam libération ne ko waajooje Faali Saane la tudd ca këram la ko waa GIGN fekk muy ngénte doomam ñu jël ko yóbbu moom ak ñeneen ñu ñëwoon ca ngénte la ñu bari ci ñoom nag mbiri vérification l'observateur ne nañu moo tax gendarme yi embarqué waale leen COUD di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru Les Échos nee nañu manifestation yi fa amoon keroog ba ñu caxat-caxatee ko yàq fa lu bari ba ñu ne suba la ñu waroon a atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñi def loolee am na ci ñoom ñetti étudiants yoo xam ne police bu Point E da leen a convoqué woon ñu bañ duñu wuy ji ba tax ñu saisir waa division investigation criminelle yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne ca manifester yooye lu bari yàq woon na ca centre des œuvres universitaires bu Dakar bokk na ci restaurant argentin ba fa nekk ak restaurant Self manifestation yi amoon ca Ngor Source A nee nañoo kër ga ñu fa taaloon te ñuy wax naan kër ga journaliste bii di Cheikh Yérim Seck moo ko moom kër ga Cheikh Yérim Seck moomatu ko woon ndax da koo tayle woon banque bii di Bimao ci 90 millions bi fay jotee Cheikh Yérim Seck fayul ca la waa Bimao jël kër ga jaayaat ko keneen kër googee nga xam ne fa lañ doon jouer série bu un café avec Source A nee nañu jeunes yi Ngor yi ko taal ci seen manifester ga ndax jàppoon ne Cheikh Yérim Seck moo ko moom dañoo juum ndax Cheikh Yérim Seck moomatu ko moo ko moomu ko Source A nee nañu bi ñu mujjee jokkoo ak moom Cheikh Yérim Seck ci téléphone def na ay fan li mu leen wax mooy kër gi sama kër la maa ko moom te bu ngeen bëggee mën naa leen a woon kayit yi kayitu kër docteur di autopsie bi ñu doon def ci xale bi faatoon ci manifestation yi woon ca Kër Massar ñu naan ko Pape Amadou Keita Vox Populi nee nañu ci xëtamu njëkk li autopsie bi wax mooy xale bi arme blanche rayu ko balu fital moo ko rey certificat genre de mort bi l'hôpital joxe Vox Populi nee nañu weddina li ministre intérieur waxoon ne moo faat xale bi journal Tribune bindee ko noonu ci xëtamu njëkk certificat genre de mort bu xale bii di Pape Amadou Keita la ca nekk ñu ne moo ko faat weddina li ministre intérieur waxoon l'observateur nañu autopsie bi nee na Pape Amadou Keita ab projectile lañu ko dóor ci xëtaru càmmoñ bi Ousmane Sonko mu yore téléphone portable am ci loxo ndeyjooram dóor ab simisam teg ci kabam photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk l'observateur li mu fi defoon fan yi mu di xëy ne mes kenn gisu ko fenn kenn déggu ko fenn ba mu yàgg mu jekk-jekk ne bu xeet wàcc ci mbedd si gicoor yi di wane boppam ak ay yaata yumbe loolee l'observateur xëy di jàngat ñu jànge ci enquête dina kay jàngat beneen bu mu def ci Ousmane Sonko ak désobéissance civile gi mu woote yéenekaay bi gis na ci ne yëf yi paaka ñaari bor la ci moom maanaam mën na koo jariñ waaye it mën na koo lor Bassirou Gueye dib chercheur maanaam ab gëstukat mi ngi leeral ci enquête dina kay lan mooy désobéissance civile ki koy def nu mu koy defee ak su ko defee lan moo ko ci mën a fekk ñu fekk ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéenekaay bi dañuy yeggee condition yu Ousmane Sonko teg ne mooy mën a tax mu dem janoo ji ak Adji Sarr talaata ji di ñëw ci tribunal bokk na ci ñu bàyyi ko mu am libertéem di dem ak dikk fu ko neex ak nu mu ko neexee beneen bi mooy ñu def ko ab procès bu dul ànd ak benn parparlo jël dossier bi dénk ko ay magistrat yu farul fenn yu faralul kenn Source A mel ne ku naan ñu gaañaa ngi ci loolu ndax juge bi waroon a àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko di Hippolyte Ndeye jëlee nañu dossier bi ci moom dootu ko àtte ndax moom Hippolyte Ndeye sëram di Victorine Ndeye ministre la ci gouvernement bu Sénégal sàmm sunu réew lii quotidien nee nañu ma ngay gën a yaatu ak a yokk ne am na beneen mouvement bu ñu taxawal ci seen biir tuddee ko FEM mu di fësal émergence ci footballu Sénégal ñu xooli stade yéene kay mi xëy di ñu wax ne finalu CAN U17 bay am ci Algérie tey jii la war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc ñoom gaynde yu ndaw yi stade yéene kay mi ngi leen di ñaan ñu wuti beneen juróomeelu coupe d'Afrique ci football bi record yéene kay nañu du yomb ndax final CAN U17 ci diggante Sénégal ak Maroc mbiri ñaari doomi gaynde lay doon